mustafatun mustafilun mustahilu baxru bi ku ko xam kay te wax makan moo ci njëkk asalaamualeykum ci lay nuyoo te mooy dëgg say xindam sama tur maa ngi santuloo murid dëgg asalaamualeykum ci lay nuyoo te mooy dëgg say xindam sama tur maa ngi santuloo murid dëgg maa ngi leen siyaar teg ca màggalit mu mat sëkk yéen kese ñi ma am say xarit tamit ci lay dugg Lo TV Ndam Lo TV Sëriñ Mbay jëru dóor di seddal dañuy yëngu-yëngal fii amul soob bi le bis ati at lañ ko doon xaar dama bay ba sa mbay ñor damay góob te sax yaay ki yay seddal di dóor ndax ba ngay tëdd ci lal maa ngi doon jóg xadiim ak wurus gi maa ko yelloo damay jël ko may kon lekk jil mbokk bu dul woon jumaa ji naa la wax tey lu dul fay ba foo jaar gaa yi naa wóob sëriñ Mbay da ngay saawaay bu dee way yi daa tal ci yow kon ma koy tuub Lo TV Ndam Lo TV Lo TV Ndam Lo TV